ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi nga xam ne yéen a baaxoo topp chaîne bii di GMT TV di chaîne bu njëkk ci jumaay Tuuba te daayira Muxaddamatul Xidma di ko saytu ñu leen di nuyu bu baax fu ngeen mën a nekk te di leen siyaare bu baax di rafetlu topp gi nga xam ne baaxoo ngeen koo topp jotaay yi nga xam ne moom la ñuy amal ci télé bu mag bii jotaay yooyu nga xam ne nag baaxoo nañ koo amal mu jëm ci diine ak mu jëm ci loo xam ne ci mbiri àdduna la tey jii ñu ngi ko baaxoo defee rek seen jotaay bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee al manbaul muridi di ballukaayu murid gi nga xam ne émission la ci émission yu am solo yi nga xam ne dañ ci tànn ay thèmes yu jamono laaj jamono soxla ko ñu di ko waxtaane te ci dalal ay borom xam-xam yoo xam ne seen xam-xam màcc na ci fànn yu wuute émission boobu nag te mu baaxoo am weer wu nekk ci chaîne bu mag bii ji GMT TV tey jàll tamit ci Lamp Fall TV émission boobu nag di émission bu am solo boobu tey ji amaan na mbégte mu yaa di dalal borom xam-xam bu mag boo xam ne ñépp a ko xam ci dëkk bi ak ci réew mi ngir ay yëngoom yoo xam ne mi ngi koy def ci wàllu diine rawatina ci tasaare njàngarem sëriñ bi nga xam ne génnul diine ñu di ko wax sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine muy boroom xam-xam di gëstukat di taalifkat di waxtaankat boo xam ne ku ñu miin la te ku ñu faral di diglu ay jotaayam la ndax jàngat yu am solo yi nga xam ne dana ko teg ci wàllu diine moom la ñuy dalal tey jii incha allah ñuy fas yéene waxtaanee tomb bu am solo boo xam ne rawatina ci tasawuf rawatina ci yoonu murit lu ñu war di waxtaane la war di ko xam bu baax ngir di ci gën a xirtal nit ñi di ci gën a yee nit ñi muy al iraada as-saadiqa al iraada as-saadiqa sëriñ bi bu ci ñëwee dana gën a leer bu baax a baax a baax ndax mën nañ ne bu fekkente ne nit ki def na ko ni mu ware ci lay mën a tudd al murid as-saadiq kon xëy na laataa ñuy dugg ci tomb yi dañuy jox sëriñ bi mu nuyoo rek bu ko defee ñu mën a digg ci waxtaan wi kon sëriñ bi bismillah. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa maulana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa atharuhum ila yawmi ddin bokk jëlee di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay delloo ab nuyoo di nuyu mboolem ñu ni topp ci GMT TV ni nga ko waxee léegi di seen mi njëkk fii jumaay Tuuba ñi topp yëpp ci al manbaul muridi min al ma'in al xadim yi den ndokkeel it ci weer wi nu nekk waaye ci barab bi nu nekk muy ndégub yàlla bi ñaan suñu boom mu defal nu tawfiq ni nga ko waxee tom bi ñu bëgg a waxtaane bu am solo la ndax nit bu fekkee dafa nekk ci mbir di ca yëngatu tam aju ci wàllu pas-pas nit ki war na koo xam ba bu ca nekkee xam ne mag ja su ko génnee xam ne génn na ko te dafa mel ni tomb tasawuf la waaye mooy li tënk sunu pas-pas sunu diggante ak sëriñ bi kon nag di ko waxtaani jaadu na lool ngir ka ca nekk xam ko xam gu wér ndax nit mën naa ne ci mbir di ca sonn defe ne mag ja te fekk génn ko bu yàgg te du ko yëg loolu ñàkk gaa xam moo koy waral
kon def naa loolu mooy sabab si tax daayira Moukhaddamatoul Khidma indi tomb bi ngir ñu waxtaane ko ñaan su ma defal na ci tawfiq. macha allah jërëjëf. day mel ne loolu moom la sëñ bi di junj rek ci Jawharun Nafis ne dana araam ci bépp mu kàllaf mu jëf mbir njëkk muy xam lan moo ca nekk wala njëkk muy xam mbir ma rawatina ci jaamu yàlla. kon loolu dana am solo lool day wane rek am solo goo xam ne tomb bi am na ko solo muy al iraada as-saarixa. xëy na waxtaan wi sëriñ bi dana ko tënk ci ñaari wàll muy lan mooy dëgg-dëgg iraada nammel googu ñuy wax nga xam ne mooy xiirtal niñ ko xëy na ngi bëgg yàlla di ko xeeñcu ak bëgg sëriñ bi di ko xeeñcu ba mën a nekkum murit loolu sëñ bi dana ci ñëw dana jeexale tamit ci ñaareelu tomb bi muy ponk yi nga xam ne moom mooy tënk al iraada googi nii kon sëñ Maam Mor bu ñu la doon laaj lan mooy al iraada dëgg-dëgg moom mooy lan. jërëjëf sëñ Abdou Lahad al iraada baatu arab la waaye la baat la bu làmb lu bari mooy masdarum al murid mooy ismu faa'il bi iraada mooy masdar mi mooy ak nammeel wala bu nga ko doon gën a jegeel ci wax ci mooy ak taalibe mu mel ni nag namm mooy li tax nit kay jóg tam bokk sax ci melo suñu borom yi suñu borom murid la mooy dafa am iraada ndax na xudratu iraadatu daanaka mooy li làmb lépp suñu borom ci lépp lu muy bind mbaa lu muy dogal waaye su dee ci anam gi ñu koy jëfandikoo anam gi tax ñu di ko waxtaanee mooy ki nga xam ne dafa namm yàlla dafa namm jëmi suñu borom bëgg a jëm ci moom kooku la ñuy tuddee murid murid dafa am ñaari murid muy muridullahi ak muridu dunya mooy ñaari minkum yooyu ci alquran minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxirata am na ci yéen ñoo xam ne muridi àdduna lañu mooy àdduna doo nga leen tax a jóg am na ñoo xam ne yàlla leen tax a jóg Sëñ Tuubaa bu wootee iraadatu kon iraadatullaahi mooy li ko tax a woote mooy nam bu sun borom moo tax mu xam leen boppam ne xaddul iraadati bi xawli saada tarkul muridi ma alayhi la aada lii dëgg-dëgg ak taalibe ci ne ko borom xam-xam yi définir niñ ko jàngalee mooy nam mukk mooy bàyyeeg murid bi lépp luy aada mooy lépp loo xam ne ki ma ngi ci yëngatu te du yàlla rek man nga ne loolu aada la mooy jëfandikoo àdduna yëpp nga xam ne mbir mu nekk da ngay xool na ko nit ñee jëfandikoo nga jëfandikoo ko ca noonu rek loolu mooy aada mu ne soo bàyyee aada nag waxtu ca delluwaate te fekk la muy wut amagu ko mooy amagul ngërëmul yàlla wala eggu ko ci yàlla so delloo ci aada moog mu tubbi génn ci dina ñooñ ci moom summa rujuuhu ilal mu'tadi xabla wusulihi ka lirtidaadi mel nag dañ ko laaj kon murid mooy kan mooy ki nga xam ne nammut lu dul yàlla ngërëmal yàlla képp jéegu bu mu seq ngërëmal yàlla ci wut kàddu gu mu yëkkati ngërëmal yàlla ci sàkku ay pas-pas ngërëmal yàlla moo ci nekk idil muridu la yuridu abada ghayra ridar rahmani haysu xasada mooy ki nga xam ne kon ngërëmal yàlla dong mooy li ko tax a jóg moom lay sàkku ci bépp jéego bu mu séq mel dañ ko laaj ne ko kooku melukaanam mooy lan mooy day bàyyi bëggati lu dul yàlla wasful muridi tarkuhul irada li wa ci may yaf'alu ma arada mooy bëggati lu dul yàlla wala bëgg ngir lu dul jëm yàlla mooy lu muy bëgg nag na yàlla doo nga lay bëgg lu muy bëggit na jëm yàlla tax neem su demee ne ba bëggatu dara lu dul yàlla su boobaa nag kooku muy dëgg-dëggi murid te su waa lam doon sàkku lépp nag sun boobu dana ko jox wasful murid tarkul irada ci may yafal ma arada malam yuri shay siwa mawlahu yasil lahu wa xayruhu awlahu waa dana àgg ci yàlla te ba àggee lam doon sàkku lépp dana ko am
Sëñ Tuubaa doon wax ne murit ko mooy ki nga xam ne bëggul mooy ki nga xam ne moomul dara dara moomu ko moomul dara ndax léppam jébbali na ko mooy ko joxe boppam maanaam ki mën a dem ci yàlla mënut a dem waaye mu seet koo xam ne mën na ko àgg ci yàlla mu jox ko boppam soo xasee joxe sa bopp na moomutu sa dara ndax dañuy wax ne ku moom ginaar moomaale nenam wax sa joxe sa bopp kon moomutu sa dara kon ka lay wombat fu mu la wombat jëmi foofu nga jëm waaye dara du ko moom it mooy àdduna du la moom bakkan du la moom seytaan du la moom say bëgg-bëgg du la moom waaye yàlla rek lay moom maanaam yàlla rek ngay moomatu jëm al muridu man laa yamliku shay'an wa laa yamlikuhu shay murid mooy kenn moomul dara waaye dara it du ko moom ki am pas-pas boo nga xam ne yàlla dong nga ko tax a jóg day bàyyi àdduna ak lépp la mu làmboo wutali suñu borom te di ko jaar ca anam gañ ko war a mën a sàkko te ma xam-xam mooy la ci jiitu waaye nangoo wommatu su fekkee am nga ko lay wombat nga nangoo wommatu ci gannaawam ca lam lay jaarli ci ndigal ak tere ngeen mën laagale ci yàlla nga tënku ca loola suñ ko doon tënk ci gàttal ci ak taalib mooy lan mën nañ ko gàttal ci loolu donte lu yaatoo yaatu la nag. kon ni nga ko waxee rek sëriñ Mamour jërëjëf am na solo lool muy ni nga ko xamalee dëgg-dëgg iraada mooy lan mooy ak taalibe rek mooy koo xam ne bëggut lu dul yàlla jeex na tàkk ci suñu borom léegi ki nga xam ne nag moom moo koy def kooku la ñuy tuddee almurit kon ngir nit ki mën a nekk almurit il faut iraada boobu mu nekk ci moom lépp luy àdduna nag da koy bàyyi bañ koo bëgg ni nga ko junjee ci ñaari minkum yooyu mi minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira te suñ borom nee na wa man araadal axirata wa saxa laha saxyaa wa huwa muminun fa ulaayka kaana saxyuhum mashkura koo xam ne bëggut àllaaxira la bëgg te jëf lu baax te nekkub jullit kooku jëfam yooyu danañ ko sant bu baax a baax a baax kon loolu mel na ne moom la suñ borom bëgg nit ki ci jëmmam mu doxe ko ci kaw àdduna sëriñ bi ci loolu rek lay jàngalee ci loolu la wootee mooy koo xam ne du bëgg dara lu dul yàlla rek lay jeex tàkk ci boromam kon loolu am na solo loolu kon mu mel ne léegi nag jëmmi iraada googi daa mel ne am na ay cëslaay ay ponk yoo xam ne ci lay taxaw ngir mu mën a am kon sëriñ bi yooyu yan ponk la ponk yi nga xam ne ci la iraada bi sukkandiku ngir mën a nekk. jërëjëf sëñ Abdou Lahad loolu sëñ Tuubaa boobu moo ko jàngaleel boppam ndax mbir mu nekk rek faaw day am ponk yu mu taxaw ay wos yu ko téye li sëñ bi wootee dara génn ci lislaam mooy indiwul lu yees sosul dafa sof wan ne nag ki bëgg a àgg ci yàlla kon faaw di wut yàlla kon faaw mu sukkandiku ci cëslaay yooyu ngir ak iraadaam mën a dëgër muy juróom-ñaari ponk loolu sëñ bi di wax ne li yantabi kullu muridin saaliki raamal wusula lil badiil maliki ala umurin fi'luha bururu wa tarkuha min al hawa gururu wa hiya sab'atun bila ziyada wa man yulazimha yahu siyaada nee na képp koo xam ne dafa sóobu ci yoon wi te bëgg àgg maa ngi koy yee ci ne ko ay mbir ngi yoo xam ne mënut a ñàkk mu tënku ca te tënku ca mbir yooyee ca lay nekk nit ku baax maanaam yooyu mooy ak mbaax mooy li ñu tuddee buruur mooy ay mbaax sax waaye ñàkk caa tënku nag ka ko def ne mel na ko woon ne say bànnee xam war na ko daane juróom-ñaar la yoo xam ne ëppul yeesul waaye ku taqoo ak ñoom dana làq ak càng mais daan doon ab sang bi muy lim nag ponki taalibe bi gu dëggu lim njëkk a tudd mooy xidmatu mooy liggéeyal yàlla wala liggéeyal sëriñ bi mën nga ko wax ndax liggéey sëriñ bi mooy liggéeyal yàlla ndax xidma buñ ko doon leeral mooy liggéey boo xam ne yow mi koy def defaloo ko sa bopp keneen nga koy defal waaye sàkkoo ci pay gu teew nag mooy sàkkoo ci dara tey waaye ngërëmal yàlla payug ëllëg nga cay sàkku kon moo tax liggéeyal yàlla la di ko defal nag sëriñ bi te jëm yàlla doo nga tax neen mooy bi njëkk ci ponki taalibe bi gu dëggu awwaluhal xidmatu li cheikhi nasih di wacce baaxin xat ata minhul fasih
ba ko ñaareel mooy nga bàyyi gaaral ak diingat di ñaar yoo xam ne néew na ñu ci mucc ci noonu. gaaral mooy sëriñ bi wax ba noppi nga ne sëriñ bi de wutoon wax nangam mbaa mu jëf nga ne sëriñ bi de wutoon def nangam wala daal ngay laaj mat ay waxam ak càmba di xool loo ci jàpp looy bàyyi wala loo ci rafet ak loo ci ñaawlo lu day am looy rafet lu ci wax sëriñ ba am loo ci ñaawlo mbaa ay jëfam nga seet loo ci rafet loo ci ñaawlo ak loo ci jëf gaaral nag mooy tudd ci ay baat wutoon def nangam wala wutoon wax nangam loolu moom néew nañu ci mucc ci ñun te ne mooy ñaareelu ponk ci ponk tali bi ko dëggu te da nga koy bàyyi ci saaxir bàyyi ko ci baatin bàyyi ko ci saaxir mooy doo ko wax mukk ci sa làmmiñ bàyyi ko ci baatin mooy doo ko fas mukk ci sa xol. wa thani tarku li'tiradi zahira wa batinan bi an yakuna tahira kon da nga koy bàyyi ci saaxir ak ci baatin doo gaaral doo diingat. ba ko ñetteel ci ponk tali bi dëgg mooy faaw nga xam du say farate jëmm ndax nee naa sëñ bi lim woote dara génn ci lislaam kon xam-xam ab ponk la ca waaye la ca mënta ñàkk ne mooy say farate jëmm ndax farate jëmm mooy li nga xam ne kenn mënu caa wutu kenn ku ne yaa ko defal sa bopp kenn mënu laa wutu julli la tisbaar kenn mënu laa wutu waral la ramadan kenn mënu laa wutu ba ponk yi jeex farate yi jeex xam lu googu nag mooy ñetteelu sart wala mooy ñetteelu ponk ci ponk talibe gu dëggu thalithuha taallumul furudi al mutaayanati bi tafridi ba ko ñeenteel mooy faaw da ngay jébbulu mooy jaayante wala sunu alxuraan di wax jaayante ndax jaayante gannaaw bu sunu boon digale yoonu saas ni ko nga woote boo woote ba lislaam dëgër ba julli ñi bari la ko door jox ndigal jaayante ne ko julli ñi bala sunu boon nangu seenu jaayante seen ngëm dañu jaayante ak yow saxaaba yëpp jaayante ak moom moo tax sunu boon ne ko ñi jaayante ak yow yàlla lañu jaayanteel te sunu boon nangu na seen jaayante ko la suñu bàyyi on ka yu bàyyi on la yadullah fa aydihim waxit ne ko yàlla gërëm na way gëm yi kero bañ jaayante yooyu ci ron garab ga kon jaayante googu moom lay wax ci wolof rek jébbulu kon jaayante muy jébbulu mooy ñeenteelu ponk ci ponk teel bi dugg waaye jébbulu ko da ngay boole ko rafet njort ca kay jaayanteel ndax rafet njort ga mooy tax sam xel dal ci jëfe ay digalam sam xel dal ca bàyyi ay terem ki nga rafetu njortu mën naa la digal nga sikk sàkk mbaam tel nga sikk sàkk waaye boo ko doyloo rek sa xel day dal ci jëf ndigalam sa xel day dal ci bàyyi ay tereem wala sëñ bi ne rabihu fastislaamukum bi xusni zannin fa suu zanni muddil xasni mooy ñaaw njort dafay alak jëmm juróomeel bi mooy nga aju ci sëriñ bi aju gu wér aju goo xam ne du ànd ak xol bu wéri di xol bu wér di mooy sikk sàkkaak dengi te ñàkk a rafet njott mooy yóbbee loolu mooy da ngay am yaqiin ci li ngay def aju nag damay wax ne sëriñ bi moom la ëpp lu muy jëfandikoo néew lu sin wa néew na lu naan samay taalib mbaa samay ba waaye li ëpp lu muy jëfandikoo mooy ñi aju ci man al mutaalliquuna biya baatu taalluq la ëpp lu muy jëfandikoo kenn ci mag ñe ne sëriñ ma bañ ni njaay mas na ko laaj ne kon de Mbàkke bëggoon nanuk leeral ca baatu taalluq muy aju sëriñ bi ne ko laaj nga lu mat a laaj wool fere yi mooy wool taalibe yi masaan wax lu yitteel day woote lu bëgg ñëpp fekk ngir ñëpp jariñu ci moom woote mu ne ko taalluq mi ngi mel ni yow mu sol saw dal di dox fi barab ba am loo joggi loolee tax ca dàlloo te bañ koo kël ngëj tama ne nekk dàlloo ci nekk waay ba loolu mooy lan xam nga su fekkee da ngay dox ba yàgg nga joggi lu rëy tax ci saw dàll lu mel ne xeer wu ñagas wala xooxu màngo wala daal loo xam ne rëy na ba boo doxee mu tooy sa tànk mooy nooy def
da ngay taxaw dindi ko sànni. lu tax mooy da koo kël ngëj moo tax mu ne kon na ca tax da bañ koo kël ngëj. suñ toogee ci jotaay bi yàgg ñu ne am na luy xeeñ suñ seetee gisuñ ko dañuy wax ne nañ seet dàll ya suñ seetee dàll ya dàll wuñ ko fekk dañuy génn nag moom xeet ko ci biti ba mu seet ñu delloo si dàll wa mooy la ko war a mooy dafa mënute nekk dàll ci nekk waay mu ne suñ muccee ci ñaar yi nag fa dàll wa teew loolu dina fa teew daal loolu mooy taalluq kon mooy taxaw sëriñ bi taxaw sëriñ bi tekkiwul fu mu ne nga ne fa la muy tekki mooy foo man nekk loo ko sori sori na nga fay nekk ndigalam doyloo ko tayit la muy digle nga di ci sax dàkk la muy tere nga di ko bàyyi nam bëggoon mel nga mel noonu loolu soo ko def waxtoon ne yaa ngi taxaw sëriñ bi loolu sëñ Mbay Jaxa doon tënk naan sëriñ ku aw ndigalam yaa nekk fi wanagam nefib xolam ab sëriñ koy mooy ndigal sëfu ko te donte yaa ngi fi poojam tey mooy ndigalam seenu diggante fi sun ndar loolu kon mayu ko te donte yaa nga fa manding mooy àll bu sori te donte yaa nga fa manding tey jëfi ndigalam xamal ni yéen a ngay riisoo yàlla seeri na ko kon jege sëñ bi sori ko kon du ci jëmm waaye ci melokaan la ci doxin te ci pas-pas la kon ci nga ko jege ci nga koy sori moom la wax ne xaamisuha taalluqun bila marad xalbin bi shakkin aw tatatubin arad aju googu Sëñ Tuubaa daana ko misaal ci ak saxaar danaa wax ne bu leen jaawale ñaar ndax niroo na te wóote mooy necc ak saxaar ak nefi ak saxaar necc ak saxaar mooy ki dem ci ab gaar dëgg bee dugg ci saxaar gi toog soo yaa ngi ci saxaar gi fu mu dem dana la fa yóbbu nefi ak saxaar nag mooy yaa ngi ci gaar bi saxaar gaa ngi ci gaar bi bàyyi duggoo yóbbu saxaar demee bàyyi la kon nefi sëñ bi ak necc sëñ bi du benn necc sëñ bi mooy la ma waxoon léegi jox ko sa bopp doyloo ko jëfe ndigalam bàyyi teeram nefi moom nag mooy yaa ngi ci xëy na yaa ngi ci ëttam waaye la muy santaan defa ci dara la muy tere bàyyi ci dara dangaa nefi moom rek sequ leen dara kon loolu lu mat a bàyyi xel mooy la Sëñ Musaa Ka doon juñ ci ñetti bëkk néeg yi ndax neen ñett am bëkk néeg ak bokk néeg ak bukkib néeg bëkk néeg moom baax na ndax neen sa bëkk néeg day toppatoo sa lépp luy bëgg a yàqu mu defar ko lépp bokk néeg mu ne koo bokkalum néeg kooka yaa dem sàqam day tibb tey lekk di may ay bokkam bukki néeg mu ne sa bukki ku def bukki néeg day doxaan sa waa kat di sàcc sa xaalis di fob sa suukar kon kooku musiba la yàlla nañu ci Yàlla musal kon bëkk néeg kon day mel ni kon moo tolloog li ñu wax mooy aju sëñ bi aju koo xam ne ndax mooy day defar sa lépp luy bëgg yàqu mu defar ko mooy kon ki ànd ak yow waaye te ànd ak yow ci lépp nu jëf ndigal bàyyi tere ba ko juróom benneel mooy da nga koy bëgg moom sëriñ bi da nga koy bëgg ba mu gënal la si jëmmi bopp gënal la si ñaari waajur gënal la sa doom joojur gënal la ci nit ñëpp sa sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne du ngeen gëm lu dul dem leen gënal seen bopp ak seeni waajur ak seen doom ak ci nit ñëpp kon lu dëgg la ci lislaam juróom benn ba wax ne saadi soha xubbun yaqoodi lin jaal muraadi foofu munaax bin fi'al mooy bëgg da yóbbu ci dootoo amuk bëgg ko bañ waaye da ngay jël bëggu sëñ bi def ko mu sa bëgg def jël ak bañ def ko mu sa bañ mooy bëgg yàlla rek bëgg sëñ mooy bëgg yàlla ndax sëñ bi yàlla nga ko bëggee sa sëñ bi soo demoon ba mu wóor leen a ëmut yàlla da nga ko ñu ko seeti keneen kon yàlla nga ko toppee kon moom nga ko bëggee kon bëgg yàlla la ndax la nga bëgg ngir yàlla bëgg yàlla la te sëñ bi yàlla rek nga ko bëggee ba ko juróom yàlla nag mooy lépp looy sàkkoo ci yàlla nga sàkkoo ko ci barkeem ndax mooy sa buntu ci yàlla te alxuraan ne woon na waatul buyuuta min abwaabiha su ngeen dugg ci ab ne da ngeen jaar ci buntu ba gannaaw mooy sa buntu ci yàlla kon lépp lu sàkkoo ci yàlla na ko sàkkoo ci barkeem ndax mooy sa buntu ci moom saabiuha alla yuruma faida bi gayrihi mimman ata bil maida fa haatihi atan muxaddamaati li taalibil ismati min xummati kon juróom-ñaar yooyu nga xam ne am na fu nga ko tënkoon ñett yooyu dugg na ci biir juróom-ñaar yi ndolli ci ne yeneen ñeent yoo xam ne kon mooy wonne kon ki matal juróom-ñaar yëpp nag kon ci lay door doon murid sadiq kon mooy àndaar yi nga xam ne ci lay murid bu nekk di natt boppam
soo ci nattee sabab fees ko dell na la woo ne murid saadix nga sañ ko ko tuddoo sañ ko yoo tamuy dëgg waaw soo ca manqué benn nag soo dee murid te doona ko saadiq te defe naa murid bu nekk saadiq la bëgg a doon kon lay tax saadiq googu wér nag mooy kon faaw da ngay fexe ba remplir joom ñaari ponk yëpp ci noonu ko sëñ bi jàngale defe naa su fekkente ne waxtu yi macha allah waaw mën ngaa kii de daanaka waaw su ko defee kon ñu xam ne kon loolu mooy li sëñ bi doon woote ndax sëñ bi li doon woote mooy yeesal lislaam yeesal lislaam nag kon ci aw doxinam mooy lislaam nekkul loo xam ne luy ràppalam lu ñu yeesal waaye nag jëmmi xol yi lay doon ndax pas-pas ndax iraada pas-pas la lislaam lépp pas-pas mooy li ko lal suñ demee na ba pas-pas yooyu yolom ngëm yi woyof yitte yu suufee loolu mooy ràpp ak lislaam kon ñëw na kon yeesalaat lislaam mooy delluwaat ci pas-pas ya mooy fexe ba dëgëralaat gëm yi fexe ba dëgëralaat pas-pas yi waaye fexe ba yëkkatiwaat yitte yi moo tax li mu woote mooy iraada googu bi ko suñu bon di jox digal rabbi asxaabaka bil himmati la ko wax mooy nga tërbiye leen ci yëkkati seen yitte ndax yitte mooy lépp iraada gi li ko ëmb lépp mooy yitte arab bi dañuy wax ne al himmatu ahaddu min as-sayf yitte moo gën a ñëw jaasi amul loo koy cor te loolu du dog yitte mooy lépp nit ki lépp lu mu doon lu yitte lu mu munta may amut yitte lu mu munta may amut waaye càggante lu mu munta xañe amut kon ñaar yi dañu maanaam xaflatu ak himmatu dañoo safaanoo bii mooy may lépp bee mooy xañe lépp moo tax kon mu woote ci yitte mooy fexe ba moytu càggante ndax càggante nu ko alxuraan xamle nga xam ne mooy yàlla jox leen xol yoo xam ne duñ ko jariñoo ci gëm yàlla ak topp jox ne leen ay bët waaye duñ ci gis dëgg jox na ay nopp waaye duñ ci dégg dëgg walaayka kal anaami ndax da yóbbale ak ca la gën a suufe bal hum adall ñoo gën a sax suufe bàyyi ma far walaayka humul gaafiluun kon ñu xam ne kon sëñ bi kon loolu la woote moo tax kon yitte nag kon juróom-ñaar yi nga xam ne moom lañ leer kon ci yitte ci la ko nit ki mën a matale waaye su yitte suufee wala mu gàtt rek kon faaw da ci am yoo xam ne nit ki du ci mën a àgg. jërëjëf sëriñ Mamour leer na nañ te am solo ci ponk yi nga xam ne ci la taalibi gi ñuy waxtaane di koo xam ne moo nam ma àgg ca yàlla te sëriñ bi woote ko jaare ko ci yitte ju kawe muy alhimma al aaliya nga xam ne kim ci woo bu ñëwee nii lay melawoo muy loo xam ne mooy tax pay gi nga xam ne sunu borom dig na ko koo xam ne da koo bëgg te dox jëm ci moom da nga mën a am loolu yi kon ni nga ko waxee rek ku ci nekk ci ñiy seetaan ak ñiy bàyyi xel dañuy fexe ba xool yi nga xam ne lim na ko ci juróom-ñaar yi nga xam ne comme nekk ci yow am nga iraada googu te sëriñ bi meral ko ci sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar googu te mu bokk ci yi nga xool ba xam am nga ci lenn wala am nga ci yoo ci manqué boo ci manqué nga mën koo def muy nim ko limee muy bu ci njëkk mooy liggéeyal yàlla liggéeyal sëñ bi mooy liggéeyal yàlla li nga ko waxee mooy liggéey goo xam doo ci xaaruk fay waaye ak bàyyi déng-déng googu nga xam ne bari na loolu lu muy am sëñ bi waroon naa wax lii sëñ bi warta woon wax lii sëñ bi waroon naa def nii sëñ bi warta woon def nii sëñ Muntaxa mu baax mi yàlla na fi yàgg te wér waxoon ci lu am solo ne man sama kilifa dama koy bàyyee ak boppam rek waaw bàyyee ko tamit ak sama bopp loolu mooy tarkul ixtiraat kon loolu tamit bokk na ci ponk yi waaye xam lu say farata nag xam lu faratee jëmm ndax sëñ bi day faral di wax saa su ne li njëkk a war ci mukallaf mooy mu xam lu faratee jëmmam loolu moom saa su ne da koy wax kon loolu it ñu gën cee ñaaxaat ndaw ñi waaye gën cee ñaaxaat mag ñi suñ mu taxaa moom it doon wax naan buñ jàpp ne njàng daa am ñu ko moom waaye ñëpp a ko war a moom sëñ bit ci ay dénkaaneem mi ngi doon wax naan na ngeen xam lu seen faratee jëmm man war lool naa leen di leen taarifal yoo xam ne
ci mboolem li ngeen bëgg ci diine rek danaa ko taalif kon nag ngeen ko jéem a jàng. te la mu waxoon def na ko. waaw kay. te mu waxoon ndax taalifal nañu lépp. moo xam ci tawxiid fiq tasawuf ak lu dul loolu. lépp kon taalif na ci kon loolu mu nekk ponk boo xam ne ngir iraada googu mat il faut que nit ki mu xam lu ay faratay jëmmam bañ a wax rek ne ñii ñoo war a jàng wala ñii ñoo warut a jàng waaye te it jàng tamit ñu xam ne du wees. waaye niki noonu tamit mooy amub sëriñ. jaayante amub sëriñ. ndax sëñ bi mi ngi wax naan képp koo xam ne ñàkk na sëriñ saytaane moom mooy nekkub sëriñam. kon loolu tamit loo am solo la loo xam ne lu mat a bàyyi xel la bañ a wax rek ne man kat kee moo ne woon sama sëriñ waaye loolu mbir mu xew la. nangam mooy sama sëriñ wala waaw xam nañ li may juñu waaye li am solo mooy nga amub sëriñ ba noppi. li xew rek waaw li xew. xasida gi mooy sama sëriñ waaye amalub sëriñ ba noppi soog a jàng xasida ndax mag ñi fi neewoon dañoo amoon i sëriñ ba pare di jàng xasida yëpp. boole kook alxuraan ji kon loolu lu am solo la waaye tamit ndax bu ci am sëriñ boobu ci ngay mën a ajoo nag ci sëñ bi te sëñ bi mi ngi ñaanal ñu bari ñu aji ci moom najjee man bi temps laquma mina shayatin fa shukri yasma am na feneen fu muy ñaan naan yàlla nga jéggal ñi nga xam ne aju nañ ci man ci doomi jamono ji kon aju ci moom mooy li wér mi ngoog kon aju googu nag ci ngay mën a te wax ne aju mooy lan waxuñ la aju mooy nga ne rek man kat sëñ bi laa gëm sëñ bi laa bëgg mooy sama sëriñ ba pare te li muy digle ak li muy tere defoo ci dara loolu tamit xëy na bu boobaa moom am nay fullay boppam ci nga xam ne boo demee jaww mi ne waalaaniyal abraaru fii uxraaya wan qaadali bi leen tixeen xiraaya abraar yi moom ñoom ñoo koy dar yàlla nañ bokk ci ñooñu ndax dëgg-dëgg ajut boo ko defee mooy ni mu ko waxee da ngay topp ci ndigalam bàyyi ay tereem boobaa fu sëñ bi bu fekkoon yaa ngi ba ca fa gën a sori tamit mel na ne yaa ngi taxaw ak moom rek. kon loolu it lu am solo la xëy na waxtu yi moom moo xaw a xat ba duñ mën a jaar ci yëpp waaye am na solo lool waxtaan wi ndax liñ ci doon namm rek mooy gën a fàttaliwaat murit yi mooy lan ci ba ñëpp ñi nga xam ne léegi jamono ci jaxasoo na bu baax a baax ku jug rek ne man murit laa wala nangam laa te ponk yi sëñ bi teg ngir iraada saadixa googu nga mën ci yàgg daanaka yu ci bari mën nga koo bañ a def kon waxtaan wi am na solo lool xanaa ñu jox la nga tàggu mbokk yi rek leneen lu ci leerut loo waroon waxit bu ko defee ñaari mën a yëkkati jotaay bi. waaw jërëjëf li ñuy tàggoo rek mooy xanaa ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér ndax li ñuy waxtaanee moom da ko dund da koy dund ba noppi di ko wane waaye da koy wane ci jëfandikoo ko waaye di ko wane ci ay waxam ci léppam nga xam ne boo koy xool jëmuru da ngay jàng ci moom ak taalibe ngi ñaan suñu boom yàggal ko fi lool te wéral ko ba lim naan la lislaam lépp parce que yéene liggéeyal yàlla na lépp sotti coleet ci loxoom bu mu jiite ko lu yàgg-yàgg ñaanu njabootu Sëñ Tuubaa yëpp waaye ñaan ko suñu bopp nu taalibe Sëñ Tuubaa yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu kon mbokk yi nga xam ne ñu doon bàyyi xel ci jotaay bu am solo bii di Al Manba Al Mouridi di ballukaayu murid gi tey nag balloolu nañ ci suñ Mame Mor Xam Sa Diine nan la ñuy gën a amaat pas-pas ci suñu taalibe nan lañ koy gën a dunde nan lañ koy gën a jëmmale yan ponk lay aju ba yoo xam ne boo ci nekkee ñu xam ne yow kat yaa ngi ci li sëñ bi woote woon muy yitte ju kawe jooju nga xam ne boo ci jaaree ci ngay am al iraada as-saadiqa muy dëgg-dëgg bëgg yàlla dootoo bëgg àdduna dootoo bëgg dara waaye lépp suñu borom rek moom ngay bëgg mu jaarale ko nag ci tomb yi nga xam ne wax na ko rawatee nag mu tegtal ñu ki nga xam ne buñ ko toppee buñ ko royee loolee danañ ko am muy Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xam ne dund na ko jëf na ko wax na ko ñu gis jëf na ko ñu gis wax na ko ñu dégg jëf na ko ñu gis ñu ngi koy ñaanal baax sunu borom bàyyi ko fi bu baax a baax a baax ba naa li mu liggéeyal li mu bëgg a liggéeyal maamam ji sunu borom may ko mu amee ko noona na ko kawe njortam te ñun ñëpp ñu ànd ko ak moom kon ñu ngi leen jox dig daje incha allah ci weer wi di ñëw Al Manba Al Mouridi war a jotaay bi nga xam ne mooy am ci GMT TV di chaîne bi njëkk ci jumaay Touba te muy am weer wu nekk ci fukki fan yu mujj yi xëy na muy ci le 20 bu jëm kaw loolu lay am ñu jiite ànd ak mbokk yi ñu ngi sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci jumtukaayu xarala yi ba ngeen mën ñoo topp ñu mel ne Sëñ Jiilu Buso di leen jox dig daje incha allah ci beneen jotaay di leen bàyyeek programme yi nga xam ne mooy GMT TV wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa thabbitanhu bil haadi wa fi ولتدخل المصلح في يدي وفي
داري وثبتنه بالهادي الوفي